ngir ngeen ni mën di jot suñu vidéo saa su nekk da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Airport TV ba ngeen pare ngeen activé cloche de notification bu ngeen seen dara doo leen rawati suñu vidéo bu ngeen jëf. waaye moom mooy la son borom bi doxale ci ay bindeefam. damay nekk gor te njël benn xilaaf ak Serigne Abdoul Ahad di jàngale ba yàgg ma gis Xaadimul Mustafa mu ne ma téere bi kat moom laa yoroon ca Gabon jox ma ko ne ma barkeelu ji muy Serigne Touba ma toog ab diir ñuy bëgg a julli tisbaar Serigne Saliou ne jalaj ànd ak xaal lool ñu julli ba noppi mu daal di dem wooma tëjum nun ñaar mu ne sëñ Abdoulaye kat damaa woowoon ne ma kaamil bi nga sëñ bi yoreen ci Gabon des ko jox nee na nag kenn yooyu ko kudul man ba sëñ Abdoulaye jox na ma téere boobee nag dama ko doon jàng tey jii dafa war a wàcc tey yowit lañu taamu yaa koy xatmu àggaleel téere bi Sëriñ Tuuba mu ne ma àggale nga ko ba noppi mu ne ma xëj bii ci kaw ma ne ko téere bi ma sëñ bi wanoon kat Fatihatul kitaab ba dafa xar ba moo ko bindaat mu ne ma mind loolu yi sëñ bi ko bindaat ma ne ko kon nag xam nga ne yaay Sëñ Tuuba loolee nag doy na isaara ci man sama diggante ak yéen téere ba Sëñ Tuuba yoroon ñu joxe ko ñu di ko xatmu ñëw ba ak ni ma ñàkke solo sëñ bi tajoog man ne ma yaa ko war a xatmu ma xatmu mu bóob bi suuf tàllal la ay loxo maa xatmu ak ko yow kat yaay Sëñ Tuuba mbaa dégg ngeen wax ji maa mafatihal bisri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة